Assalamualaikum. Welcome back to English Class TV to learn English with Miss Saba. Tey nag leçon bu am solo lañu am mooy dañuy xool sondage yi ñu defoon lan mooy nekk correction bi ak ñu comprendre ko mën koo lire bu baax a baax boo leen duggee ci communauté bi da ngeen gis na dañ fay duggal ay sondage yu bari ñu bari di ci commentaire da ci voter aussi donc loolu la ñuy leeral incha allah. bi ñuy njëkk a leeral mooy the fastest way to speak English is maanaam yoon bi gën a gaaw ci nga làkk anglais mooy ban maanaam li gën a gaaw ci nga làkk anglais mooy ban ñetti phrase yi la ñu defoon dañu defoon ne soit talking to English speakers maanaam wax ak ñi làkk anglais wala reading books every day wala di lire ay book ay téere saa su nekk wala maanaam watching TV maanaam di seetaan télé ñi nga xam ne ñooy wax anglais ñetti yooyu ban moo ci gën a mën a gaawal sa compréhension ci anglais ñi nga xam ne ñoo vote voix yi mu nekkoon ci 30 bu ñu xoolee bi ci kaw muy talking to English speakers moo gën a bari ay voix loolu mooy lan ñoom dañoo d'accord ne maanaam ñi d'accord ne wax ak ñi dégg anglais mooy yoon bi gën a gaaw pour nga dégg anglais moo ëpp beneen bi ci topp mooy ñi ne watching movie maanaam TV di seetaan télé dina la dimbale pour nga dégg anglais boobu lu mu am sax ndax mooy 13% yi beneen bi nga xamante ni bëriwul ay voix mooy reading books every day maanaam di lire ay livre ay téere anglais saa su nekk mooy bi nga xam ne ñu bëri d'accord ci loolu donc bu ñu demee ci beneen bi mooy beneen sondage bi moom itam lu mu am ñu lire ko pare you will never be able to achieve your goals as long as you are thinking about the maanaam doo mës a am li nga bëgg fekk yaa ngi xalaat ñu defoon ñetti baat bi si njëkkoon mooy the past mooy li weesu beneen bi mooy the future mooy li ñëwagul beneen bi mooy the mistake wala the mistakes maanaam dama wax ne doo mës a am li nga bëgg fekk yaa ngi xalaat léegi ñu am ñaata voix 34 65 bi mooy past bi ñi ëpp ci ñu voté dañu ne fekk yaa ngi xalaat li weesu doo mës a am li nga bëgg ci li ñëwagul donc bi jël deuxième bi mooy future ñooñu ñoo woteel ne fekk yaa ngi xalaat li ñëwagul doo mës a am li nga bëgg donc kon bu ñu xoolee li ëpp li ñu d'accord mooy da nga war a fàtte li weesu ci ay problème ci ay jafe-jafe boo amee sa opportunité nga continuer mais bu fekk yaa ngi xalaat luñ la defoon nga bëgg fayu wala yaa ngi xalaat luñ la xeeñoon nga bëgg koo xeeñ nit ci fi nga toll donc mën naa am doo avancer doo am li nga bëgg donc kon bi ci kaw muy past bi ba moo am 65% beneen bi moo am 24 benn bi moo am 12 mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne donc fekk yaa ngi xalaat say njuumte doo mës a continuer ñu demaat ci beneen bi mooy bu am solo la moom itam te moom ci yu ëpp vote la bokk mooy the biggest university in Senegal was named after phrase bu am solo la des fois da nga war a da ngeen di bàyyi xel ci sondage yi yemul ci vote rek mais da nga war a xam phrase boobu nuñ koy waxee ak lu muy jëriñ maanaam université bi gën a mag bi gën a rëy ci Sénégal ñoo ngi ko tuddee woon maanaam ñoo ngi ko tuddee kan lañu ko tuddee ma def 3 noms benn bi mooy danga naan xamuma ku ñu ko tuddee de mooy I don't know mooy xamuma ko bu fekkente ne xamoo ko donc beneen bi mooy Cheikh Anta Diop waaw wala nga ne Cheikh Anta Diop lañ ko tuddee beneen bi mooy Mamadou Dia wala Mamadou Dia lañ ko tuddee bu ñu xoolee mu am 107 vote mooy voix mais nag am lu ma bëgg a leeral fii mooy da leen bàyyi xel di aimer bu ngeen voté da leen di aimer ndax normalement lii waroon na am 50 sax même aimer mais 20 aime la am ba pare am 107
vote voix kon ñu bari dañoo voté rek te aimé ko donc te bu fekkee dafa manqué aimé bu ëllëgee bu ma publier benn YouTube dafay xool ba xam intéressé na nit ñi wala intéressé ko mu ngi koy xoolee nag ci bi passé li mu am ci nombre de aimé loolu moo tax ñu leen di encouragé ngeen di ko aimé. ok kon boobu bu dee Cheikh Anta Diop moo nekk 83% donc réponse bi mooy Cheikh Anta Diop moom la ñu ko tuddee muy université Cheikh Anta Diop. ok mais tuddewuñ ko Mamadou Dia moo tax boobu 7% la am beneen bi ci kaw am na ñoo dañu ne xamuñ kan lañ ko tuddee donc moo am 9%. bu ñuy demaatee ci beneen bi mooy bu am solo moom itam mooy lu mu fa waxoon mooy I wouldn't close my bedroom door maanaam if there was not man de konoon de du ma doon tëj sax sama bunt bu fekkoon toone maanaam konoon du ma tëj sama bunt bu fekkoon te ne amul ñu am 3 non benn bi mooy robber mooy ab samba boy ok beneen bi mooy snake mooy jaan beneen bi mooy chief mooy sàcc bu ñu xoolee am nañu 43 voix la ñu am léegi 21 j'aime la ñu am léegi mooy laay gi bu ñu xoolee ñu bari dañu ne bu fekkonte ne sàcc amul kon du ma tëj sama bunt ndax loolu moo ëpp voix donc beneen bi ci topp mooy robber maanaam samba boy comme dajjikat mais méthode sàcc la rek mais dañoo bokkul ay noom moo tax donc chief ak robber li leen wute mooy chief mën naa dikk jël li nga am te du la def dara waaye robber moom ku nekk xam na ne kuy dajji bitigu jàmbur rek kuy dégg rey nit dégg dogale ci yoon yooyu yëpp baaxul dajji banque yooyu yëpp baaxul mais ñu bari dañoo wax ne kon bu duutoon ak sàcc konoon mën nañoo bañ a tëj seen néeg foofu tim nga bàyyi xel vocabulaire yi mooy lan robber nga jànge ko ci ak snake muy jaan ak chief muy sàcce dañuy demaat ci beneen bi ñu amoon muy lan muy the most dangerous one for a boy is maanaam li gën a garaaw li gën a métti li gën a bon te mën a yàqal ab xale bu góor mooy ñu amoon ñett mooy lion mooy gaynde beneen bi muy girl maanaam muy xale bu jigéen beneen bi muy money mooy xaalis léegi bii nag moom nañuy waxtaan ok am nañu 53 voix lañu am voice léegi gis nga li ma doon wax ci like bi 18 la am 53 nga am 18 like daanaka amoo 52% like bi dégg nga léegi ñu bari dañu ne bu du maanaam xaalis mooy li gën a mën a yàqal ndaw dañuy waxtaan ci loolu mën a génn dégg ngeen beneen bi jël deuxième bi mooy ñu ne jigéen moo gën a mën a yàqal xale bu góor buy dem maanaam bu nekk ci yoon bi gën a tuuti mooy gaynde moo gën a mën na yàqal moom itam xale bu góor léegi ñaar yi benn bi am 53 muy mani kon ñu bari nañu ne kon xaalis mën na moo gën a danger moo gën a garaaw ci lu mën a yàqal xale ok kon xale bu góor bu amee xaalis waa mën na koo dikkee mu beew mën na koo dikkee mu koy caaxaanee dénk ndax ci xaalis boobu mën na tax moom mu dem mu yóbbu ko ci jigéen ñi mën na tax mu yóbbu ko ci wane ne moom moo gën ñëpp waaye nañuy waxtaan ba léegi man dama xaw a ànd ak ñi ne girl mooy am xale bu jigéen parce que xale bu jigéen mën na téye góor de mën na yàqal xale bu góor loolu mais grave nañ ci waxtaan beneen bi mooy I was tired yesterday boo ne démb dama sonnoon maanaam I was tired yesterday léegi lan ngay wax maanaam dama sonnoon démb da nga naan at night wala da nga naan in night wala da nga naan last night wala on night ñu am nag 44 voice mooy voix après ba léegi ñu am 18 like mais nag fii tam bi nga xam ne moom ëpp voix
donc dañoo xaw a am erreur bu ñuy def parce que duñu wax at night. At night mooy guddi gi ñëwagul la ñuy wax at night. ok maanaam gi ñëwagul mais gi passé duñu wax at night dañ naan last night. donc boobu 61% moo nekk ci kaw, mais bi nga xam ne mooy jël deuxième position mooy bu baax bi mooy last night. maanaam démb ci guddi dama sonn noo koy waxee da nga naan I was tired yesterday last night. duñu wax on night moom muy guddi gi ñëw ak gi ñëwagul. duñu wax in night muy guddi gi ñëw, soit at night mooy guddi gi nga xam ne moo jubli si, waaye wala tonight guddi gi ñëw gi jubli si kon laa bëgg a wax, waaye last night guddi gi nga xam ne moo weesu. kon foofu donc bi nga xam ne moo correct mooy yesterday last night. fii tim boo xoolee daanaka 18 like la ñu am li nga xam ne mooy 44 voix. beneen bi gën a tuutile mooy on night. very good, ñu bàyyi xel bu baax ci sondage yi. macha allah. beneen bi dañuy demaat mooy dañu laajoon ne waaw yow sax lan moo tax ngay jàng anglais. why are you learning English? waaw lan moo tax ngay jàng anglais. dégg nga léegi lan moo tax soit yow da nga naan am an immigrant, maanaam man immigrant la. An immigrant mooy someone who comes from other country to another or to other to live there, to work, to do all his best to earn, to earn his life or her life. léegi beneen bi mooy student, maanaam jàngkat. beneen bi mooy trader, maanaam commerçant. lu ñu amoon 33 voix la ñu am, waaye ñu am li nga xam ne mooy 10 like. bii nag moom ba léegi waxtaan lay nekk, ndax ñu bari ñuy jàng anglais daanaka ba ñu nekkee student, maanaam ba ñuy jàng mooy student, peut-être maanaam am na bi ëpp daal voix mooy ñi ne man élève laa moo tax may jàng. waaye tim bu ñu xoolee bu baax a baax ak lu ñu mën a am ci ñi ñuy waxtaan ak ñu ñu mën a nekk ak, donc ñu bari ñu jàng anglais surtout ci réew mi ñu bari ba ñu génnee lañ ko doog yittewoo. ok mën naa am nag ñu bari tim ba léegi ñoom ay jàngkat lañu moo tax ñuy jàng anglais, loolu sax moo ëpp voix bi. kon ñu bari dañu ne ñoom li tax ñuy jàng mooy ay élèves lañu. ok bi jël de si mooy immigrants yi, mooy ñi nga xam ne dañoo génn. macha allah yàlla na leen yàlla wëttu. beneen bi mooy ñi nga xam dañ ne trader, maanaam dañuy commerce moo tax ñu bëgg a dugg ci anglais bi di ko jàng. boobu tim am na 9%. loolu tim am na solo boo leen xoolee daanaka dañ si dox jéego aussi pour gën a yombal njàng mi pour ñooñu tim mën cee am lu ñu déggee. beneen bi moo nekkoon lan, if she was not après ma def I wouldn't go to the restaurant. mu am ñaar wala ñett. lu ñu amoon ci voix muy 67, ñu am ba léegi 18 like. c'est pas bon de, it's not good. ku vote na nga like, ndax bu ñu defaatee beneen sondage automatiquement YouTube da la koy yónnee, mais bu fekkee doo like YouTube mën na la ko yéex a yónnee. waaw am na sondage yooyu dañ koy def mu toog daanaka 72 heures nga dégg say jot yow. ok parce que like bi du la dikkee dara, du lay fay, da ngay bës rek. loolu nag lu am solo la ci YouTube. like lu am solo la ci YouTube. vidéo yi ñu leen di wax ngeen like ko, man moom daanaka damay bàyyi wax te leen like sax ndax vidéo boo ko seetaanee jàng ci dara war nga koo like. baatu like wala loxo bii ngeen di gis YouTube da kaa fonk lool. mooy YouTube déggul wolof comme niñ koy waxee, xamul lu ñuy wax, xamul fu ñu dëkk, waaye moom like bi rek ci lay xamee ne lii am na solo wala amul solo. dégg ngeen ñu bàyyi ci xel. maanaam dama ne man bu fekkoon ne nekkul woon kon du ma dem ci restaurant ba. léegi bu ñu xoolee couple mooy couple, am na ñu bari dañ ne bu nekkul woon ci couple du ma dem restaurant boobu, du ma ànd ak ñoom foofu. beneen bi mooy waitress, mooy ki nekk ci restaurant bi. beneen bi mooy teacher boobu. donc voix yi bi ëpp mooy 57 mooy couple. man dama ànd ak mooy 36 bi mooy lan, mooy nga ne xale bu jigéen bi de
man dama kaa nopp kii gis nga bu nekkuloon di kii ci restaurant bi konoon man duma fa dem ok loolu moo gën a jub nga ne bu nekkul woon ci couple du ma dem ok beneen bi mooy bu ma nee my teacher is happy for me because I come waa ba pare def time ki may jàngal sawar na ci man de ndaxte damay ñëw ca waxtu ba léegi in time la ñuy wax wala on time wala at time alhamdulilah bii sax moom li nga xam ne mooy voix yi ëpp mooy dañoo def on te loolu mooy real mooy a correct answer mooy on time ngay wax ci waxtu bi nga xam ne nga d'accord ak li ngay def soit mooy li ngay jàng boobu ñu xoolee am na 47 voix la ñu am nañu 20 like baax na ndax jege nañu 50% bi ci like yi beneen bi mooy bi jël deuxième bi mooy in time donc dañoo xaw a jaawale foofu du nekk in time dañu naan on time ok dañu wax in the real time waaye bu dee ci waxtu bi ñu d'accord on la ñuy wax on time maanaam waxtu bi ñu seq exemple bu ma ne pay me my money on time maanaam at the end of the month yow daal weer bi buy dee rek fay ma sama xaalis donc bu fekkee weer bi dafa dee juste rek mu fay la kooku dalaa fay ci on time bi mais ne bu fekkee dafa dem ba ay romb li ngeen d'accordoon kooku fay la ci on time bi dala fay ci beneen temps boo xamante ni d'accordu leen ci ba léegi di leen encouragé ngeen di commentaire des fois parce que commentaire yu bëriwul bii 2 commentaire la am yaakaar naa yu bëri sax yu ñu romb amul commentaire quoi donc kon lan moo wér mooy I come on time mooy dama ñëw ci waxtu bi ñu d'accord beneen bi ñuy demaat moom itam muy nan la ñuy waxee dootuma ko defaat loolu koy dootuma ko defaat banaa ko niñ koy waxee ci anglais dañu naan I will do it wala I won't do it wala I did it I will do it mooy dinaa ko def loolu ñëwagul I won't do it mooy duma ko defati beneen bi mooy I did it mooy def naa ko pare donc kon tontu bi mooy bi ëpp voix mooy lan correct bi mooy I won't do it again I won't do it duma ko defati donc duma ko defaat am nañu 31 voix am nañu li nga xam ne mooy 13 like am nañu ba léegi amuñ commentaire foofu donc kon duñu wax buñ ne I will do it mooy dinaa ko def ci lu ñëwagul ci suuf buñ ne I did it mooy def naa ko ba pare kon bi am 61% mooy I won't do it boobu mooy bi correct mooy dootuma ko defati ñi bàyyi ci xel bu baax a baax donc boo naan boobu nag phrase bu dama ko bindoon wolof te binduma ko anglais li ma bëggoon mooy anglais bi macha allah ñi commentaire ñëpp daanaka wala ñi ëpp voix yi ëpp boo xoolee mooy 61 mooy I won't do it mooy duma ko defati ci di ñëwagul lan lañ koy bindee correct pour ñu mën koo xam bu dul contract bi mooy I will not do it maanaam duma ko defati léegi bu ñu ko defee ci forme contract bi nag mooy nekk I won't do it exemple nga ne I don't do it ak I do not do it maanaam don't do it mook do not do it benn lañu bii dafa nekk contract bi nekk ci forme bu ñu mën a gis ok ñu dem ci beneen bi mooy lan we should not sleep in the après tak because you are the driver fii nag réponse bi macha allah moom itam ndax lu tax mooy des fois sondage bi am na mot boo xam ne moo lay indiqué pour nga mën a xam lan moo war a nekk réponse ñu bàyyi ko xel bu baax même ci examen ci exercice si lépp am na yenn mot wala yenn expression yoo xam ne moo war a dimbali ki war a répondre mu xam dëgg-dëgg ne kon lii la ñu bëgg a wax fii dama ne yow waroo a nelaw ndaxte yow yaay mais ci baat bi mujj bi moo ñuy indiqué ñu xam li ñu bëgg a wax yow yaay dawalkat bi donc kon waroo a dawal ci yaay dawalkat bi ab dawalkat ku nekk xam na ne buñ ko waxee ba pare gis benn photo oto kon mooy du nekk beneen moo lu dul yow yaay dawalkat bi parce que driver mooy dawalkat kon noowu oto bi lañu war a am fii duñu wax office ndax duñu wax tamit ba léegi bed
ok ñaata voix la ñu am 42 am nañu 16 like normal de 16 like 42 amuñu sax 42% de ok bi ëpp voix mooy 64 bi mooy 40 mooy the car maanaam you should not sleep in the car waroo nelaw ci oto bi lan moo tax waroo nelaw ci oto bi mooy because ndaxte you are the driver yow yaay dawal boo nelawee kon ay am ndax mën nañoo def jéyee mën nañoo dal ci kaw wala ñu dal suñu kaw beneen bi mooy office maanaam you are in the office waroo nelaw ndaxte yaa ngi ci office bi ok boobu sax mën na nekk waaye nag driver bi moo koy yàqal ci sondage bi que ne kon li ñu ci jublu mooy ci oto maanaam waroo nelaw te yaa ngi ci biir oto bi waroo nelaw ndax yow yaay chauffeur waroo nelaw ci biir oto bi beneen bi mooy I would like to some money from my account to buy a new phone maanaam dama bëgg tak xaalis ci sama compte ngir jënd ab téléphone bu bees léegi nag choose one tànnal benn macha allah bii moom bi pouvoir ba léegi mooy correct ok bi njëkk mooy withdraw mooy génne mooy retiré beneen bi ci topp mooy deposit mooy dugal ci biir banque bi beneen bi mooy wallet mooy li nga xam ne mooy kalpe waaye léegi ñu xool lan moo tax bi ci kaw gagné te mu nekk correct mooy génne xaalis ngir jënd gis nga ngir jënd bi moo ñuy indiqué comme li ma waxoon léegi am na moo boo xam ne moo lay indiqué pour nga mën a xam ne bi moo correct to buy a new phone bu fekkee da ngay déposer xaalis ci sa compte banque pare woo pour jënd ci téléphone déedéet boo koy génnee ci ngay pare pour jënd téléphone bu bees ok ñu am 41 voix bi ci kaw mu nekk withdraw muy retiré génnee xaalis donc am 78 beneen bi di deposit money am maanaam dugal xaalis 10% beneen bi wallet nekk kalpe mu am 12%. ok I would like to withdraw some money from my account to buy a new phone dama bëgg retirer xaalis ci sama compte bancaire waaye ngir jënd téléphone bu bees kon bokkul ak nga ne I would like to deposit money boo ne dama bëgg dépôt xaalis mooy I would like to deposit some money dama bëgg déposer xaalis mais da wax from parce que from mooy bàyyi ko in ngay wax in my account ok ñu demaat ci beneen bi muy lan what do you use to learn the lessons question bu am solo yow lan ngay jëfandikoo di jàng suñuy leçon macha allah ñaar rek la ñu defoon sax muy lan téléphone mooy my phone sa réponse nga ne man sama téléphone lay jëfandikoo de ngir jàng donc kon jàng en ligne bi lu bëri depends on this soundage so bi gën a bëri mooy ñu ñuy suivre ñu bëri dañuy jëfandikoo seen téléphone beneen bi mooy my TV maanaam my télévision sama téléphone boobu 6% rek la 94 yëpp dañu wax ne ñoom dañuy jàng anglais wala di suivre suñuy leçon mais nag ci seeni téléphone lañ koy jaaree kon moo ëpp boobu lu mu amoon 47 voix la amoon mu am 26 like macha allah bii like yi ndax am na 50% like parce que 47 boo amee 26 donc daanaka like yi mën nañoo wax ne bari na amoon na tim li nga xam ne mooy 4 commentaires kon yaakaar naa commentaire yi moom ci yu gën a bari ci la bokk bu mooy. ok what do you use mooy jëfandikoo boo ma ne I use my phone to learn mooy sama téléphone lay jëfandikoo ngir jàng dégg you use your phone da ngay jëfandikoo sa téléphone dégg may I use your phone ndax mën naa jëfandikoo sa téléphone dégg you may use my phone mën nga jëfandikoo sama téléphone use mooy jëfandikoo donc how to use this nan la ñuy jëfandikoo lii donc I can't use this mënuma jëfandikoo lii maanaam mënuma ko jëfandikoo good ñu demaat ci beneen macha allah bu am solo aussi bu daw yaram waaw muy lan muy the most difficult period for women is ok jamono bi gën a jafe si jigéen mooy bu la ne ñu amoon 3 ba léegi mooy pregnant mooy ëmb beneen bi mooy breastfeeding maanaam nampal beneen bi mooy giving birth or may God Almighty Allah protect our mothers
and bless them incha allah. Beneen bi mooy giving birth maanaam mooy am doom maanaam jamono bi gën a jafe si jigéen mooy ñu defoon sondage boobu kon ñu amoon ñaata voix 44 46% yëpp dañoo wax ni mooy jamono yi am doom moo gën a jafe si jigéen 30% yi dañoo wax ne mooy nàmpal moo gën a jafe si jigéen yeneen 25% yi dañoo wax ne pregnant mooy ëmb maanaam période bi mu ëmbee waaye kon sondage bi donc da ngay xool rek waaye dañuy xaw a d'accord ak ñi wax ne giving birth mooy am doom ndax moo gën a métti ci période yi nga xam ne jigéen dana si jaar des fois ndeysaan yal na yàlla fayal ñu suñuy mama dimbale leen ba ëllëg mu fayal li nga xam ne mooy aljana ci liggéey bu diis bi nga xam ne la leen teg waaw. ok bii muy ban who is the founder of Facebook maanaam kan moo ci defar Facebook buñ ne who is the founder mooy ku defar wala ku génne ku créer maanaam who is the created who is the owner kan moo ko moom ñu amoon 3 benn muy Jàng beneen bi mooy Mark Zuckerberg benn mooy Brian Acton muy ndax ñett ñi kan moo ci defar wala kan moo ci moom li nga xam ne mooy Facebook biitim bi ëpp voix mooy bi correct mooy Mark Zuckerberg mooy ki nga xam ne moom Facebook am nañu 49 voix am nañu ba léegi 13 like normalul ba léegi parce que amuñu 50% fooguma sax am nañu oui amuñu 50% et donc 80% yëpp dañoo wax ni Mark Zuckerberg moom Facebook donc kon loolu mooy li wér ba léegi mais beneen bi ñuy bàyyi xel fii mooy da ngay xool question bi ni ñu ko tëggee loolu des fois mooy nekk objectif bi mooy nekk yow wax bi nan lañ koy wax ci anglais boo bëgg a wax ne ku defar nangam wala kan moo defar nangam wala kan moo def nangam lu ñu koy waxee mooy who is the founder of Facebook of WhatsApp ndek the founder of nangam donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax bi amul commentaire donte ne vote yi bëri na parce que am nañu 49 mais aimé itam ba léegi àggul 50% 40% sax yaakaar naa ne àggul fa mais am na solo beneen bi ci topp mooy kooku moom wax dëgg am na moom itam vote yu bëri muy bu ma ne ñoom samay xarit lañu nan lañ koy waxee ci anglais mooy she lañuy wax wala he wala they macha allah biitim bi ëpp voix mooy bi nga xam ne moo correct mooy lan dañoo am 102 voix la ñu am mais nag like yi ba léegi normal parce que 102 voix amoo 50 sax like amoo sax 40 like ndax di am 29 like donc ñu bari dañoo vote mais duñu like te loolu normalul ci sondage bi ni muy doxee ci noo mën a jotee information ci scène bi dégg ak noo mën a dimbalee nit ñi pour ñu mën see jot ndax gis nga bu bariwul like du tekki ne yow doo si jot sax mais ñu bari dootuñ si jotaat wala duñ si gaaw a jotaat parce que dañuy jàpp YouTube day jàpp na comme que amul like jarul tasaare loolu moo tax like muy am solo quoi. bii mooy she mooy moom ku góor moom ku jigéen he mooy moom ku góor d'accord nañ si waaye they mooy ñoom kon bi nga xam ne moo correct moo ëpp voix mooy they are my friends mooy ñoom ñooy samay xarit wala ñoom samay xarit lañu waaye dañuy wax he buñ ne he lu ñuy wax wala she dañu naan she is my friend friend du jël sd my friend moom de sama xarit la comme nga ne Fatou is my friend bu dee he bi comme nga ne Modou da nga naan Modou is my friend ba léegi wala nga ne he is my friend mais doo wax friends donc kon ci they bi mooy ñoom plural la moo tax friend jël s muy friends they are my friends very good. beneen bi ñuy amaat mooy moom itam bu am solo la muy lan bu ma nee you're real tak doesn't say anything behind your back sa
tak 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 dëgg du wax dara ci sa gannaaw maanaam ma ne en tout cas daal li ma xam ba xam mooy sa léegi ñu def ñett friend mooy xarit ennemi ñaar kon friend mooy xarit ennemi muy noon phrase bi li muy tekki mooy sa ñoom ñaar ñooñu sa xarit wala sa noon maanaam ma ne your real friend doesn't say anything behind your back sa xarit dëgg du wax dara ci sa ginnaaw maanaam du wax li lay yàqal ci sa ginnaaw wala sa ennemi mooy sa noon du wax dara sa ginnaaw li lay yàqal ku nekk xam nga ne sa xarit moom moo dul wax dara ci sa ginnaaw loo xam ne dina la yàqal maanaam behind your back du wax dara ci sa ginnaaw donc bi ëpp voix mooy bi correct ci li gën a wér mooy am nañu 38 votes la ñu am 18 like boobu tim baax na 18 like baax na ci 30 votes mais mënoon na gën a yokk beneen bi léegi ci pourcentage yi 91% mooy xarit bi kon ñu bari dañoo daakar ne kon sa xarit moom bu dëgg-dëgg moom moo dul wax dara ci sa ginnaaw di la yàqal maanaam your real friend doesn't say anything behind your back sa xarit dëgg-dëgg daal du wax dara ci sa ginnaaw lu lay yàqal 8% yi mooy ñi def ennemi mooy sa noon bu fekkee du wax dara ci ginnaaw di la yàqal kooku nekkutul noonu kooku leneen la waaye du nekk noonu kay bu fekkee ne liggéeyam mu ngi dox dëgg mooy day wax dara ci ginnaaw donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax